léegi la gars yi amaana waaye di ko jeex ci téere ba jamono allahu akbar yàlla noppi na Cheikh Ibra Fall borom Tuubaa waaw man nga koy wër ci téere yi di ko xool doo ko gis sëñ Tuubaa bu fekkee abonné go maa ngi lay wax nga abonné ci chaîne bi. moom de sori na loolu xanaa sëñ ma xamul fu mu doon du fi yëpp waaye Cheikh Moussa Ka man dama dul doyal ci moom waaw xam nga tey loolu lu muy tegtale rek mooy Moussa Kalamullah xam nga loolu lu muy tegtale mooy xam nga tey bii nga sëñ Moussa Ka bi ñuy wax fii rek fi mu tàmbalee waaw mas nañ xibaar la wax ak jébbuloo xam nga ko dalaa wax ne moom Cheikh Ibrahima Fall mas nay wax ak jébbuloom di ko nett wax ne yàlla mi ko moom moo ne ko Bàmba moo la moom yoon kenn new ci rangi ko nag jox ko say pexe comme moom ndigalul jóg la am dëgg la defe naa xasidaam googu mu def ci moom néew na lu toll noonu mu mooy dundu Cheikh Ibrahima mu def ko ci dund nga xam ne dundu Cheikh di la ñaan nga aimé vidéo bi moo ñu may doole suñu seen gën a jëm ci kaw jaajëf. Ibrahima Fall gépp lam saxoo woon saxoo si karak saqal njaañam ak boo leen liggéey joxeek wàcc boppam ak melokaan yu ne te ñeenti jikko yi gën di yëkkati ab jaam la Cheikh Ibrahima Fall dajale te li gën a yëngu sëñ Gana mooy yaa njëkk a jébbale sa xol ndax fekkoon nga gaa yoo xol waaw ñi lay taqal ak ñi lay setal yaa xal ngir ma ñuy doxee waaw yaa njëkk a jébbale sa xol maa la wax li nga wax loolu ñeenti jikko xam nga loolu tey li mu jàngal loolu mooy nangu ko xam nga dafa am ñeenti jikko yoo xam ne dañuy wax ne ku mu daje fi yow doon ko ne amoo xam-xam jëfoo it mu yëkkati la bi ci jiitu mooy lewen toroxlu tabe rafet jikko loolu de mooy Baye Fall loolu Cheikh imaamu Junayd de ko waxoon waaw ma ne ko loolu day Baye ma ne woon arbaun turfaxul abdu walaw qalla ilmuhu amaluhu alxilmu wa saxa wa tawaadu fil xuluq xoolal lewetu Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima dégg na lu ne Cheikh Ibrahima gis na lu ne waaye Cheikh Ibrahima xañoo na lu ne kenn mës ta dégg Cheikh Ibrahima Fall xuri diw baa mu fa yow diw déedéet tëlu ko sax di tey mu koy jëf rek mooy waaye xoolal ak toroxloom xoolal sukuraam tey maanaam problème bi am ci adduna yëpp Cheikh Ibrahima Fall réglé woon na ko xam nga problème bi am ci adduna bi mooy lan maa leen di moom waaw ñu ne doonu moom xëccoo gu métti rek ni ko Cheikh Ibrahima réglé mooy yaa ma moom waaw te sëñ Gana mel na ni maam Cheikh Ibrahima Fall mu ngi wéy di lijjanti àdduna fi mu waaw ba fi mu toll maanaam jamonoom ba suñu jonn yàlla tey ba jamono yii di ñëw moom lu waay jëf rek njàngalem maa la wax loolu waaw xam nga fi ne tey da ngay gis sunu njàngalekat yi ci réew mi muy jàngale ñu ne diw bindoon na livre sangam diw waxoon na ci année sangam nangam ñax loolu ba tey Cheikh Ibrahima Fall dafa nekk fi ne Cheikh Ibrahima Fall day des ba adduna ndax Cheikh Ibrahima Fall dafa jiitu jamono daf ko jiitu jamono mais nun ba léegi murid gi trouvé gul sax Cheikh Ibrahima Fall ñu ko gën a umpale bi waaw parce que li ñu jàpp mooy boo julliwul wóoroo rek Baye Fall nga li ñu jàpp mooy boo yoree comportement bu la neex rek Baye Fall nga li ñu jàpp mais xamuñu ne li ma la wax ba léegi dikkal ñu si lan mooy Baye Fall waaw li tax loolu ñu umpale ko mooy dafay programme boo xam ne xam nga Serigne Touba suñu borom daf ko jox lépp doon na loo ko may góor yàlla yëpp mu ànd ak moom ba ëllëg tey boo demee ci mbind alxuraan ñi doon bindal Serigne Touba alxuraan xamoo ñu toll noonu ñaata kaamil lañ bindal Serigne Touba tey jii mag ñi liñ doon taxawee ku ne position ba mu taxawee damay faral di wax toujours ne bu ñu jaawalee kale yi rek foire am kale 12 boo ko ubbee 14 bi foire mais Cheikh Ibrahima Fall position bi mu taxawee ci Serigne Touba keneen mënut a taxawee position boobu parce que position boobu position Cheikh Ibrahima Fall la ci Serigne Touba lii ma la wax mooy lewet jëfe ndigal bàyyi tere nungoo liggéey jàpp sa njàmboor sàmm bañ a werante dàq ci sa bopp yëpp yoo xam ne ay intérêt te mooy gaaral Cheikh Ibrahima mii ñuy roy moo gënoon a civilisé ñëpp waaw am nañu bu ñu ko mos a seen njëriñ dañ naan dal daanu ngir reer gi nekk ci alors loolu de mu jàngal nit ñi nan la ñuy fonke sëriñ bi nan lañ koy jàpp di sol baxal di sol palmaan di sol maylus di sotti koo gët di sikkar ba mu fen waaw boo ko mos a seen yaram bi lerax di saf jaani ngoloo gën a civilisé ñëpp ci melokaan woowu mu am ku ko mos a seen rek xemmeem kook nim nag waaw ba noppi nite ci lu muy liggéey lu ko sëñ bi liggéeyloo bu ñëwee ci sëñ bi di la ko sëñ Cheikh Khady ñoo ngi koy siyaare moom Serigne Assane waaw mas na ma ko wax ci kaw sara fekk may waxtaan boobu Cheikh Khady may waxtaan ci kaw sara ba yàgg mu génn ci tànt bi waaw gaa yi xaw a tiit mu laaj addi ju bari jox ma ko kër ndeysaan góor yàlla la daana sëñ Bamba Cheikh Ibrahima Fall Moussa ñëw sëñ Bamba daan dal daam waaw bu sëñ bi waxee ba jóg bind doom seen maam daa ñëw ba dem wala daa ñëw loolu lan lay jàngale aka joo déggoo biir aka joo déggoo bitti waaye war ma jooju mu joxe te ban léegi nii loolu mooy dox mosoo dégg Cheikh Ibrahima Fall opposé dara yi Sëñ Touba wala kenn Sëriñ Touba mukk mësta am léppi Sëriñ Touba da koo war maa lool léppi Sëriñ Touba da koo fonko
ñëpp Serigne Touba da leen a wormaaloon ñëpp Serigne Touba da leen a fonkoon ndax dam na Serigne Touba nag mayul kenn li Serigne Touba def Rasulullahi rek nga xam ne léppam la ngoor jox ko mu jël léppam ngoor jox ko suñu bam dàqa liggéey ñëpp tey ñaata titre foncier la Cheikh Ibrahima Fall am Cheikh Ibrahima Fall waxuma la addiyam waaye daana liggéey loo xam ne joxe ko rek da daan tolloog salaire boo xam ne nii góornóor waaw du ko am mu mën a joxe ba joxe jafee kon tey xoola woowu melokaan mën a dox relation yoo xam ne diggante ay nit yi adduna la ñuy doon waaye melokaanu comportement bii mu yor lay yor te bu posé woo ci sa kanam incarné la lim doon convaincre